jërë ngeen jëf mbokku internet yi mbokk ñu ngi leen nuyuwaat am mbégte ak contentement loolu jàkkaarloo ak yéen foo amoon nekk si at bi bàyyi xel rek ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm kii sax si yéen di ñaan màggal Tuubaa bi ñuy wàcc yàlla na yàlla suñu borom yombalal lépp maa yombalal ñi nga xamante moom la ñuy fekk wala yombalal yi jox gan yi dem aussi yàlla xelam seen jàmm ak salaam te may leen doole poos mbokk si biir loolu ku ne xam ne tey jii Niang bu Ndaw mooy bëre ak ki nga xamante ni mooy Tapha Mbeur bu nekk Gaston Production ñu nag te ñoom Niang bu Ndaw dajeeg la solution jàmbaar bi daanaan bi moom mi nga xamante ni yàgg na mboq si laa moom may teg sama bët tey mu mel ni nag tey jii daa fas yéene ànd ak ki nga xamante ni mooy Niang bu Ndaw accompagné ko foofu nga xamante ni mooy arène nationale lu mën a am daal moom mbokk yi daañu ko nuyu bàyyi ko ñu ñu waxtaan ak moom si biir combat la solution maa ngi lay nuyu amaan mbégte jàkkaarloo yow mon frère. waaw auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi nuyu ñëpp di santaat ñëpp di julli si yérente bi di santaat yàlla bu baax a baax a baax di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di nuyu ñëpp daal nuyu ñoom ñëpp te yaakaar naa mooy le jour du vérité entre Niang bu Ndaw ak Tapha Mbeur ñoom ñaar ñëpp jóge si defet combat bi nekk combat yërmande nekk combat ndeysaan tey ñu fekk la buntu kër Niang bu Ndaw mel ni combat bi dooroo si lii ba mais kilo nga si waaw mais xam nga àdduna moom dañu ne nit ku nekk sa gox nga am du dëkk tey man Géejawaay laa dëkk tey mbëru Géejawaay bu xewlee woo ma ñu toog waxtaan si lépp lu ma mënoon def dama koy jàpp lépp lu ma jàppoon dama koy bàyyi ñëw ànd ak moom yàlla nag mooy ndam mais ñu ngi ñaan yàlla suturaal ñu may ñu ndam bu gën si ñun incha allah wàcce masque bi Bamba wàcce masque bi tuuti non jarul non wàcce ko tuuti wàcce masque bi tuuti dimbal ma rek non daa lu ne fii non wàcce masque bi tuuti rek daa lu ne sama kanam moo tax mais Bamba xamee ma la ay non daa lu ne sama kanam rek wala yow li ngay def dama ko wala nu mu demee non déedéet xam nga làmb la ñu wax tey lu mu nekk yow sa moo tax mu may la lii waaw bu doon nga keneen xam nga ne du ma ko may lii sax dañuy làmb moo tax làmb la ñu wax waaw nit nag boo nekkee ci làmb comme ñu bari gisuñu la nga wax ci gisuñu la nga estati ci gisuñu la nga def ci dara comme lii rek kumpa la waaw dañuy ñaan yàlla suturaal ñu doyo combat bi xam nga fi mu toll waaw comme yeneen làmb yi rek parce que boo xoolee Niang bu Ndaw ñu mu bëreel ku bëreel Boulon bëreel Bour Sine bëreel armée bu ngéwal xam nga bëreel ñoom rëm Zarko ñoom rëm waaw xam nga takkusaan bi mu am kii amu ko maanaam tolof moo ñëw ci ñaari combat rek te ñu ko daan moo daan Diène Kaïré Zarko moo daan Diène Kaïré Zarko moo daan Arafat bi war a bëri roi des arènes yaa ngi dégg Zarko moo daan keneen ak keneen yaa ngi dégg léegi nag ci biir loolu ama neex moo daan Boy Niang ama neex moo freiné Lac Rose kon kooku mun na daan ku dul Niang bu Ndaw bak la doon def rek boobu laa doon def examen quoi comprendre nga mais ñu Niang bu Ndaw daan ak Tapha Mbeur ni mu daan du ñu benn déedéet du ñu benn mais Niang bu Ndaw maanaam si lancé bi mu nekkoon jékki-jékki lépp a gâché wu comme ça est-ce que ma jàppoon ni ñeneen di naan fit la ñi naan mystique bi war si Niang bu Ndaw amatu ko lan ngay wax si loolu waaw xam nga sunu borom bu lay defaral day mel ni comme ku lay yàqal fekk mu ngi lay tracel sa yoon Niang bu Ndaw ñëpp gis nañu yoon bu mu amoon moo tax ñu ne cat bu réewul semaine sax kon lii sant yàlla la ci moom mais dañuy ñaan yàlla suturaal ñu tey mais ñu ndam incha allah est-ce que combat yu ñu doon bëree ak combat bi jàpp nga ni bii moo gën a fas si non bii làmb la comme yeneen làmb yi rek bii moom làmb la comme yeneen làmb yi rek mais xam nañu ku ñu àndal quoi xam nañu ko ñu àndal te am nañ ci yaakaar tey incha allah rabi ci kàttanu yàlla lamb lan moo koy jeexal mystique moo koy jeexal bëre moo koy jeexal non lamb ji doole koy jeexal détermination koy jeexal doole moo koy jeexal endurance cardio lu des nag yaa koy motal si géew bi loolu dong la mooy lan doole endurance cardio li des lu des mooy maanaam mu vigilant tey mu vigilant xool bañ a yàqamti Tapha Mbeur mun na ñëw jéem ko jaxase ak public bi parce que loolu yëpp pour gars yi yuuxoo ko mais ñun keeruñu loolu quoi lu angal ne keeruñu loolu mais incha allah rabi am nañ ci yaakaar tey incha allah ko daa tey su ma déggee bu fekkee mystique mooy may ndam sa xel dal na si côté boobu non ndam yàlla ci loxo yàlla nekk ndam ci loxo yàlla nekk ay mystique yooyu yëpp garaawul quoi ndam ci loxo yàlla nekk waaw mais lu tax ma wax loolu mooy maanaam combat Niang yu ndaw yu bëri daaw ñu woon gis Bambo affiché wu si ñu wane si boppam nii mais cette fois ci da nga wane sa bopp teel a ñëw aussi teel a jël say engagement lan moo waral loolu da nga yërëm booy bi wala lan la waaw mooy li ma sax man ay làmbam dama ci doon nekk mais dafa am ñaari combat yoo xam ne nekkuma ci woon muy kon combat Zarko
combat boo xoolee moog Zarko maa ngi indoon caatu Yoff. waaw. boo caatu Yoff laa indoon moom moo doon bëre ñàkk jëriñ. comprendre nga. kontoor que mbërëm bii tamit nu mu tudd. ama neex boo ñëwoo ma esaat indiwuma ko sax mais bii incha allah ñëw naa. ñaari ñëwoo coow dafa amoon. damal ne am na yenn mbër yabuñu ma laa la wax li ma waxoon laay waxaat. li ma waxoon laay waxaat. am na yenn mbër. waaw yabuñu ma dama xam seen sarax. Bambo génn si la nga ne. bul fàtte nag kon du gàmmu gee maa la indi woon de maa indi woon Tapha Mbeur de. te ngembam laa la suuf de. yaa ngi may dégg. kon du gàmmu gee. waaw Moustapha Touré man maa ko indi woon. Moustapha Touré mooy kan. damal ne. waaw man maa ko indi woon kon du gàmmu gee. te ngembam laa la suuf. menace. xam naa ko bu baax a baax xam naa lu koy daan xam naa lu mu faible ak lu mu ban heure lay rowaanam di jóg lépp xam naa ko. Bambo si caméra ngay waxee de. te yàggatul incha allah. yàlla na yàlla doole sutura ñu fekkee ko tal ko rek. loo bëgg wax ko kon saraxu Tapha Mbeur yomb na si Bambo actuellement. xam nga yàlla moo yore ndam. waaw mais sarax bi laa wax mais sarax am bi. nañu yaakaar ni te incha allah rabi yàlla dinañu suturaal. bu ñu doon ñoom ñaar ñu runkum daje mystique amul fa dara amul fa runkum daje. en tout cas daal sama mbër ëpp doole moo dàq bëre moo dàq daan moo dàq duma. incha allah. gaa yéen Tapha Mbeur si àll bi la nekkoon tay. àll bëriwut bu nekkoon àll xanaa ko ñun suñu doom yi dañuy bëre. wala caméra yi. bu nekkoon àll la xanaa ñun suñu doom yi dañuy bëre. àll bëriwut de làmb ji entraînement la da ngay liggéey ba woo koŋ duy tànkee ba mu fees dellu poitrine yi bisab si lépp. waaw sa mbër da ñàkkul loolu mais kenn du xam par débat jéegulu lan moo xew quoi. waaw loolu yëpp garaaw loolu yëpp jeex na après bu làmb jeex ñu waxtaan waat bu neexee yàlla. làmb ji ñaari minutes lay diire. non ñun tey yàqamtuñu dara. parce que ñang baalo ak mbay guy gi da nga ma waxoon car at mën na am. waaw ma waxoon làmb ji lii. bu ne bi quoi. mais tey ñeme nga jël ay engagement wax si loolu. li ma sol. xoolal lii man lii laa sol lii. tout noir. waaw. moom moomu feeñ quoi. waaw. te amaana leneen lu nekkaat ci ginnaaw. tey couleur bi loolu la. léegi tey couleur làmb ji. dinaa ko duma dinaa ko daan. mais ma tuuti ma mënu ko dem léegi tey couleur làmb ji. dinaa ko duma dinaa ko daan Ada Fass maa ngi ñëw ci moom. farakuma ci moom sax. non dama la Ada Fass dafa leen diffiyee nag. maa ngi ñëw ci moom. Ada Fass dugg na seen garde. waaw jaxase waay mais yow Ada Fass bu mu jaaxlee ba ñu jaaxlee kon du sos. man la ñu woo di. yow jëloon nga ma. waaw. fële maa ngi jàmbaar. boobu non après ci lañu demee fële. tool ba Pikine. waaw man la benn songo la. waaw bu koy jàpp muy jeex. boobu jàmbaar la woon boobu may woon jàmbaar. te boo ay sëriñam ñoo ma dugaloon ci làmb ji. mu daan ko ñu jóge foofu noonu amaat guy gi Abakara dugal ma ci bis bi lépp loo gi ci àdduna dafa am témoin dafa am ay preuve. Adama Korea yi waa juróom bu ku ko xam ba xam turu waa juróom bu ji ko doo la mën a jaaxal. man ma dëkk Rëbës juddoo xolu Ndakaaru laa juddoo muy Rëbës. kon paasoo ñëw. boo nee Rëbës ne Ajuma Jàllo mooy Ri Marsa nga ne Sandial Mbot Cërim ba Pale. waaw. sama maam li Torbia sama maam boobu amul magasin wu mag di jaay goro di jaay petit cola di jaay jinjeer kon man su ma ko xajaloo Ndakaaru moom mënu muñu xajal kenn ñun ba ñuy ñëw duubalee suñu papa duubalee ba muy ñëw waaw. Fass foofu la daloon moo tax mbëru Fass mënuñu ñu daan Papa Sow Balla Gaye da ko dóor génn si li nga ne mbëru Fass mënu daan waa du famille duubalees de Bambo li nga wax Bambo laa si nga defi ko doomu Fass ma wax la rek Mbaye Diouf dafa ñëw ba ma koy daan équipe Fass la nekkoon ma duma ko daan Papa Sow ñëw Balla Gaye duma ko daan ko dóor ko mu daan est-ce que ngay comprendre. dafa gay. bon yooyu yëpp ay ñoom Mame Gor Diouf ba mu koy daan nekkoon Fass mais Ndakaaru la nekkoon. ñoom Balla Diouf duñ ma daan déggoo li ma la wax duñ ma daan. wax bi nag nañ la bàyyi ñuy wax rek ñuy jaxase. guy gi moo war a tontu rek. waaw guy gi moo ci war a tontu rek. c'est la solution. guy gi war a tontu rek defati na solution de. maa ngi ñëw ci yeneen aara bu génnee wax ma génne leneen. incha allah rabbi